الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأصلي وأسلم على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين الذين آمنوا به ونصروه وعزروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل على طاعته قال جل وعلا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون mbokk jullit yi ginnaaw bi nga xam ne nuyu nañ leen ziyaare leen ndokkeel leen di leen baal àq di sàkku ci yéen ngeen baal ñu àq di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ubbil ñu weeru koor wi ci jàmm mu jeex ci jàmm nangu lépp luñ ko ci ñaan ak luñ ko ci jaamu tey nag mbokk jullit yi suñ waxtaan ñi ngi ko bëgg a jëmale ci loolu muy weer wu tedd bi di weeru koor xëy na nag duñ ko jëmale ci wax ay attey koor ndax liñ seetlu mooy ñu bari suñu waxee koor atte yi rek lañuy xool lii dana dogal lii du dogal te jàpp naa ne koor lañ war a jële ca gannaaw ga mooy suñ ci génnee ñu ragal yàlla moo ëpp solo fuuf ku mel ne imaam Ghazali yi nga xam ne ku nekk xam na ko dafa ñëw fekk ñi nga xam ne dañuy wax ci wàllu fiqh daanaka attey fiqh yi day mel ne ay loi nga xam ne nit ki dana ko jëfe waaye du yëg ci boppam benn spiritualité maanaam benn ruux côté ruux gi moo tax mu ñëw te taalif téeréem boobu ñuy wax ihyaa'u ulumuddin mu ne xam-xamu diine yi niñ koy joxe nit ñi dafa wow koŋ te loolu baaxul dañ ko war a dugal ci côté ruux gi su ko defee nit ki moom dana am yëg-yëg bu mu ciy yëg moo tax tey suñu waxtaan ci li mu ëpp li mu jëm mooy secret ak xikma sagesse yi nga xam ne ñoo nekk ci koor yi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala dënk na ko ci biir koor nga xam ne société bi suñ ko jëfee du yam rek ci koor gi jaamu yàlla gi waaye day am lu bari lum defar ci seen biir ak ci société bi koor nag ku nekk xam na ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan ku nekk xam na ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala li koy jëmmal ci kaw suuf mooy alquran te alquran jooju yàlla tànnalu ko ludul weeru koor mu wàccee ko ci moo tax ñu war a góorgóorlu ci koor gi ci alquran ak ci jaamu yàlla yi ndaxte bëri na ñoo xam ne daaw fekke woon nañ koor gi te ren fekkewuñ ko te ñun tamit xamuñu ba xam déwén daan fekke koor gi ku mel ne imam Malik radiyallahu anhu weeru koor da daan bàyyi jàngale ndax daf daan wax naan weeru koor moom dama koy jagleel jaamu yàlla kese waaye duma ci nekk di def leneen mag ñi su koor daan ñëw dañuy taxaw ne niñ ko daan woowe mooy marhaban bil mutahhir mooy loo xam ne dafay laabal nit ki ci xolam ak ci lépp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran dana ñëw taxaw yawmal qiyaama moom ak koor nit ki dem bay dugg safara alquran taxaw ne yàlla kii de daf ma daan jàng guddi gi ba du nelaw koor ñëw ne ko yàlla de kii bëccëg bi daawul lekk daawul def benn bànneex ndax man yàlla ne ko ci yéen ñaar si seen tinu gii ngi ma tinu moo tax waa ji dugal naa ko àjjana te kooku safara la waroon a jëm koor su ñëwee dañuy tëj bunti safara tijji buntu àjjana seytaane yi ak ñi nga xam ne ay jinne yu féeteerlu lañ ñu yeew leen ñu ne yow mi nga xam ne da ngay sàkku yiw jegesil yow mi nga xam ne da ngay sàkku safaan bi soril kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax daf daan wax ne raghima anfu rajul shahida ramadan walam yughfar lahu mu ne képp ku teewe weeru koor bam jeex te yàlla jéggalu la say bàkkaar xamal ne yow perte nga ndaxte weeru koor daanaka lépp dalay xiirtal ci jëf lu baax pour nga gis sax loo xamante ne dalay xiirtal ci lu bon loolu dafay jafe kon ku ko xamante ne perte na loolu yàlla nañu ci yàlla musal Aïcha radiyallahu anha nga xam ne moom dafa amoon ab déggin boo xam ne sax ñépp ànduñu ci ak moom da daan wax ne man lam yada qawla zuuri wala amal bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu mu ne ku bàyyiwul waxi mboosóor ak di ko jëfe ci weeru koor yàlla soxlawul bàyyi gi nga bàyyi lekk ak bàyyi gi nga bàyyi naan ba moom sax dafa déggoon ci xadis bi ne kon jëw day yàq koor
kon nga xam ne koor nit ki dafa war a sàmm ay làmmiñam sàmm léppam waaye nag loolu wax jooju moom doo nga ko wax bee yeneen fuqaha yëpp dañ ne day wàññi bàkkaar day wàññi tiyaabay koor waaye du yàq koor. kon ñu ñëw nag ci liñ leen wax ne leen xikma maanaam xereñ gi nga xam ne yàlla dëxëñ na ko ci koor lim ñu mën a jariñ ci suñ dund ci yu bari yàlla nag xam ngeen ne dafa bokk ci turam yi alxakim mooy ku xereñ mooy koo xam ne du def dara hasard lu mu def rek dafa am lu tax mu def ko afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun yàlla nee na da ngeen a njort ne man dama leen a bind nii rek fo déedéet lu ma def rek dafa am lu tax loolu yàlla li tax muy def nag ñun mënuñu koo xam waaye boroom xam-xam yi dañuy góor lu jéem cee génnee ay yoo xam ne yaakaar nañ ne loolu moo tax bokk na ci yooyu koor dafay sellal biiru nit biir luñ ci jublu mooy bakkanam parce que sellal sa bakkan yàlla daf ñu koo digal wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha xool leen koor yow yaay mën a toog ak nit ngeen toog suba ba ngoon mu woor te doo ko xam koor ngistal mënu cee dugg te koor rek mooy li nga xamante nit ki mën na koo def dugg këram lekk naan def li muy ñëw ci sa wet ne la damaa woor nga gëm ko moo tax sax ñenn ñi ne looloo tax yàlla ne lépp lu doomu aadama def danaa ko fay benn ba fukk wam des koor man maa koy fayal sama bopp am ñu gis ci xadis boobu ne malaaka yi sax duñ xam la nekk ca biiru nit ka dëgg-dëgg moo tax yàlla moom moo koy jëlal boppam di ko fayal boppam moo tax koor am solo suba jotee wala ba heure bii boroom xam-xam yu bari dañuy sib nga soccu lu tax ñu koy sib su fekkente ne ngoon gi la ba zawal bi weesu ndax yàlla daf ne sa gimiñ gi loolu muy xeeñ soo wooree ci ngoon gi man yàlla moo ma dàqal xetu misk xetu parfum misk kon nga xam yàlla nim gërëme ki nga xamante ne nii day woor naka noonu xam ngeen ne nit yàlla da koo bind ci ñaar yaram wi ci ban la ak ruu moo tax yàlla bi mu bindee sayduna aadama malaaka yi bëgg a réagir mu ne leen déedéet fa iza sawaytuhu ban bi su ma ci paree nekkagul nit de wa nafaxtu fiihi min ruuxi ba ma sol ci sama ruux nag ma ëf ko ci léegi nag ci lay soog a mate ngeen sujjootal ko léegi ban boobu ak ruu googu ba leen yàlla bindee ba léegi dañuy am xeex ci nit ki ban bi day bëgg toujours nit ki dellu ci cosaanam muy ci suuf moom lu neex yaram wi rek ruu gi moom day bëgg nit ki di dem ca malaul aala ci suñ borom subhanahu wa taala xeex boobu nag ci koor day am ba nga xamante ne suñ ndogoo nag ñu xam ne te waa ji dogul deful dara ñu xam ne ruu gi gañe na su ko defee ruu gi day mel ne luy jibile mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan li saaimi farxataani ki woor am na ñaari mbégte benn mbégte bi mooy bis bu nga xam ne day dog beneen mbégte bi mooy bis buy dajeeg suñ borom subhanahu wa taala bokk na ci xereñ yooyu yàlla dëxañ ci koor bokk na ci yar suñ volonté dogu ñu bëri bëgg nañoo baax da ngay gis koo xamante ne nii day tàmbali mais ay fan day delluwaat gannaaw waaye koor nag day dogu lay yar ci yow te nit su amul dogu moom ak bàyyi ma kese ñooyam te koor ku koy def ndox mu sedd maa ngi nii sa kanam sedd guyu te dara terewu la ko waxuma la def lu xaraam sax waaye lu daganoon sax da nga koy bàyyi loo xam ne daganoon na avant koor moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan woowee koor shahru sabr weeru muñ te muñ nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam népp daf daan wax ne sawmu shahri sabr maanaam weeru koor la doon tudde weeru muñ nee na képp ku ko woor ak ñetti fan ci weer wu nekk muy ayaamul biit nee na loolu day jël bépp loo xamante gàkk-gàkk la ci sa xol da koy dindi incha allah bokk na ci yooyu nga xam ne koor daf ñu koy jariñ nit dafa gaaw a fàtte xam ngeen ne xéewalu lekk ak naan añ reer ndekki lekk ci loola neex ñun ñëpp ci lañ nekkoon 11 mois mais duñ xalaat mukk ne loolu xéewal la koor nag bis boo xëyee suba ba ngoon te lekkoo da nga fàttaliku ne ndekete kat man li ma daan nekk xéewal la goo xamante ni xaw ma ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla waxee ne ko dama laa bëgg a jox xéewal yu doy sëkk duutoo soxla dara mu ne ko déedéet yàlla loolu du baax ci moom mu ne ko lu tax mu ne ko damaa bëgg léeg-léeg ma am xéewal sant léeg-léeg ma ñàkk muñ kon fii ak xéewal gi dëdduwu la doo ko mën a xam fi ñu toll bala ngay xam mandi li muy jariñ wala suur li muy jariñ ci weeru koor nga koy gën a xame waaye suñ continuer ci lañ nekkoon rek loolu doo ko mën a xam
kon yooyu bokk na ci ay yoo xam ne koor daf ñu koy may ibadallahi aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi wahda summa salaatu wassalaamu ala man la nabiya baad mbokk jullit yi bokk na ci jubluwaayu koor yooyu mooy yamoo goo xam ne c'est forcé tey ci suba ba tey wala démb wala bërki démb ci ñi waroon bërki démb ba tey ñépp a yam muy ki am ki ñàkk ñépp force dañuy xiif kenn amul droit bañ a xiif kon yamoo ci diggante nit ñépp loolu da koy wane te ba pare tamit day wane ne yow mii ndekete yow mi daan lekk bis bu nekk doo faale fuqaraa yi ak masaakin yi ndekete yow lii ngay dund ci koor gi ñoom la ñuy dund bés bu nekk su ko defee loolu dana la delloo si yow nga xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi jànkoonteel Ibnul Qayyim day wax ne nga fàttaliku koor day tax nga fàttaliku borom res yi nga xamante wala biir yi nga xamante ni dañoo xiif li ëpp solo nag ci loolu lépp ci xekam yooyu ak maqaasid yooyu mooy koor soo ci génnee daf lay indil ragal yàlla te ragal yàlla nag mooy li nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy sàkku te moom lañ bëgg a am te ragal yàlla nag du lu yomb ragal yàlla du lu yomb benn saxaaba dañ koo laaj ne ko lan mooy ragal yàlla mu ne ko mooy soo demoon ci foo xam ne dafa am ay dëkk ak ay obstacle nan ngay def mu ne damay yëkkati sama mbubbu di moytu fii ba egg fa ma jëm kon ibadallah inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salatikum yarham